كتبت وكل فاء رغزا فوسرقا وقبل السالك نسيب دركا sunna bi leen dikkal dañu koo bañ moo tax bépp ahlu bidaa nga nekk ahlu sunna ne da nga leen bëgg da ngay nax sa bopp xanaa bëgg bu yem waaye ahlu bidaa mënul bëgg ahlu sunna. nan ngay dundee ku mel noonu di ko bañ. waaye ahlu bidaa mënul bëgg ahlu sunna. loolu xel nangu na ko sëñ bi yëfu dof yi bu leen ko déglu ay dofay wax. waaye ahlu bidaa mënul bëgg ahlu sunna. kuti buy bow bu ko gestu demal day bow ba sonn bàyyiwaat. kon ku nekk ahlu sunna dëgg mënta bëgg ahlu bidaa. ñun mënuñ leen a bañ di pourquoi ñu bëgg a toog ci télé yi da ngeen a bañ nangam tari ñun sunu kër yi ñoo fa nekk. da ngay naxe waaye li ngay def dëgguwut yàlla dafa bëgg ku dëggu. sëñ bi yëfu dof yi bu leen ko déglu ay dofay wax. kon ku nekk ahlu sunna dëgg mënta bëgg ahlu bidaa. kuti buy bow bu ko gestu demal day bow ba sonn bàyyiwaat. kon dafa am loo xamante ne jaru ko borom bi ne na tulquuna ilayhim bil mawadda ngeen di leen di wan ak cofeel. gëm naa ne ku xooloon xolu docteur Mouhammad Ahmad Lo mooy Sénégal yëpp dem àjjana mooy bëgg-bëggam. ku xaroon xolu Cheikh Ibrahim Khalil Lo loolu nga fay fekk ku xaroon xolu Mor Kébé loolu nga koy fekk. fekk moom mi toog di wax xam na ni naafeq la gëmut li muy wax. man nit ñi maa gën a pànk maa. gën a yéene nit ñi lu baax wallahi wax ci yëpp mooy bëgg lu baax dong la ñu leen yéene. boo ñëwee ci wetam di ko raay di siiñ ak di jaay yu amul da ngay naxe waaye li ngay def dëgguwut yàlla dafa bëgg ku dëggu. kuti buy bow bu ko gestu demal day bow ba sonn bàyyiwaat. kitaabuka diini jullit day dëggu ci li mu nekk. yow xam nga ni lii bidaa la ba nga génn ci. ku nekk ci ñun am nga magu murit magu tiijaan. xam nga ni bidaa la ba nga bàyyi ko. xam nga ni bidaa la ba mu nekk caaxaan nga dund sunna. rakku murit rakku tiijaan rakku xaadir rakku laayeen nga ne ci kër gi dund ak moom. kon boo ñëwee ci wetam di ko raay di siiñ ak di jaay yu amul da ngay naxe waaye li ngay def dëgguwut yàlla dafa bëgg ku dëggu. lawal hamdu wa shukru lazina fi'alahu huwa al-wahid al-muhyi lazina. man nit ñi maa gën a pànk maa gën a yéene nit ñi lu baax wallahi wax ci yëpp mooy bëgg lu baax dong la ñu leen yéene. kon ku nekk ahlu sunna dëgg mënta bëgg ahlu bidaa. ñu xaroon sunu xol yi xamuñu. fekk moom mi toog di wax xam na ni naafeq la gëmut li muy wax. walakin aksar an-nas la ya'lamun. léeg-léeg nga gis ahlu sunna yi ñoo xam ni jotaay ahlu bidaa yi dañ ciy toog sëgg ci sëñ bi nangam fekk moom mi toog di wax xam na ni naafeq la gëmut li muy wax. waaye nag seeni jotaay waroo caa toog. loolu xel nangu na ko sëñ bi yëfu dof yi bu leen ko déglu ay dofay wax. ya sayyidal wara alayka salaamullah ya man masula. ndax bokk ak ñoom ngëm-ngëm bi nga gëmee ni kii ahlu bidaa la rek nga war a gëm. ya sayyidal wara. ni jëfam lu ci bëri lay yàqu ndax kullu bidaatin dalaala. dafa am baat boo xamante ne ku nekk da ko bàyyi xel gis nga aljarwu naabix yaa xii laa taltafit ila aljarwi naabix. naan dayman mursiqa jaalum la xawfa fi lisraai wa in raaha annaasu xasana. Ibnu Mas'ud nee na bidaa yëpp réer la donte nit ñi dañ ko jàppee lu rafet. والهنا وفيك من الأخلاق ما أحدث الكل tey nag ñu bëri ci ahlu sunna yi dañuy jàpp ne dañoo baax dañuy mudaahana
dañuy mudaaranteeg ahlu bidaa noo dara nekku ci suñuy mbokk lañ suñuy frère lañ suñuy nàngam lañ jël yéefar yi suñuy mbokk lañ suñuy frère lañ suñuy nàngam lañ jël chrétien yeeg juif yeeg noonu ba ñu gënal la ay jullit loolu jullit bu ragal yàlla du ko def moo tax borom bi ne tulquuna ilayhim bil mawadda. nan ngay dunde ku mel noonu di ko bañ. min ilaahi salaatu alayka ma taslim ya man ma al kabla laka dara aqimin. te xam nga lay wan ni nit ki dëgguwul fii koo fi waxal ci gaañi lu baax am na leneen loo xamante ni sunna da koo bañ nga ne ca cell noppi. ñun mënuñ leen a bañ di pourquoi ñu bëgg a toog ci télé yi ngeen a bañ nangam tamit ñun. nga xoolaat sa bopp jamono bi ngay def émission di wax ni sëriñ bay waaja moo nangam. loolu xel nangu na ko sëñ bi yëfu dof yi bu leen ko déglu ay dofay wax. ndax doo làqu fële ne ahlu bidaa la ba pare ñëw ci seeni xew-xew toog fa ni sugg nag wanewu gis nga jullit day dëggu ci li mu nekk. kuti buy bow bu ko geestu demal day bow ba sonn bàyyiwaat yàlla ñu yàlla defal jàmm dafa ne ko salaamaaleykum wa rahmatulah. مجدد